xamante ni jëkkëru Fatima fexe na daal ba convaincre ki nga xamante ni moom moo di Mohamed ne ko daal métit boobu nga xamante ni yaa ngay xalaat bu ko def ci sa xel léegi dinaa la accueillir téye la jàppee la comme sama doom bi ma jural sama bopp. ba waxoon ko sax ne ko bëgg naa defar benn surprise boo xamante ni ci kaw rek yow nga choisir lan nga bëgg ma defal la ko. léegi nag Mohamed moom di doomu Fatima bi mu ngi doon wax jëkkëru Fatima bii ne ko li ma bëgg de jàpp naa ne amoo ko ndax li ma bëgg dëgg-dëgg mooy nit ñi bàyyi maa wax doomu njaaloo bi. waaye jëkkëru Fatima doon waxtaan ak moom dem ba benn instant ki nga xamante ni moo di Mohamed doon ko wax ne ko daal li ma bëgg daal bu fekkee ne loolu mënoo ko nga yóbbu ma voyage su ma voyagé amaana dina tax ba nit ñi dinañ ma bàyyi wax loolu su ma ñëwaatee ndax dina fekk ma gën a jëm mag. waaye daal ñu ngi doon waxtaan si loolu ba nga xamante ni kii di Fatima nanguwul benn yoon doomam ji voyagé ndax comme moom la ko yàlla si daal si doom te am na cofeel si moom ba nga xamante ni bëggul sax mu sori ko waxuma laa nga a génn réew mi. jëkkëru Fatima wax Fatima ne ko daal bu fekkente ni bàyyi nga ko rek man dinaa ko wutal passeport ak visa dugal ko vol mu dem voyager te bu demee voyager sax amaana di foofu dina fa mën a continuer jàngam beneen bi tamit dina fa mën a liggéeyaale. waaye yaayam nanguwul benn yoon ndax daal mu ngi koy xool bëtu cofeel boo xamante ni bëggul mu dem voyager benn yoon. ci noonu Fatima waxtaan ak rakkam boobu tudd Mohamed te nga xamante ni Mohamed moom ak doomu Fatima bi ñoo bokk même turandoo te papa Fatima lañ leen tuddee. Fatima waxtaan ak rakkam boobu tudd Mohamed ne ko daal sama jëkkër ji dafa bëgg yóbbu ki nga xamante ni moom moo di Mohamed mii sama doom. mu ne ko fan la ko bëgg a yóbbu mu ne ko da koo bëgg a yóbbu mu voyage waaye man bëgguma mu dem parce que Mohamed mii bëgguma mu sori ma ndax dafa nekk ci sama digg xol ma kaa bëgg lool. waaye rakk Fatima bi tudd Mohamed ne ko est-ce que doo ko bàyyi mu yóbbu ko rek comme que fii moo ngi fiy dund ay coono yu bëri ñu ngi ko fiy tooñ te moom sax nekkul nit problème waaye li nga koy wax nii moom rek moo ko métti te boo leen ko yóbbee amaana yàlla delloo si waat xelam ba bu ñëwaatee sax mën na am nit ñi baax ko wax loolu. Fatima daal d'accordul benn yoon ndax bëggul ñu yóbbu doomam bi donte ne nag li ñu wax noonu solution la te moom xam na ni solution la waaye bëggul doomam bi sori ko. mu wax jëkkëram ne ko xanaa kay ma proposé leen ba xam ñun ñett mën nañu ànd voyage yi wala soit mag moom ñu ànd ndax man bëgguma mu tàqali ko ak man coono yu ma daj si moom rek ba mu toll nii dafa tax bëgguma dara lu ko laal. mu ne ko man de bëgguma wax dëgg yàlla nga voyage boo voyagé sa rakk bii di Mohamed dina wét man itam bu fekkente ne demuma dinaa wét bu ma àndee ak yow Mohamed demul dina wét kon tey ñëw toog rek bàyyi ko mu dem. Fatima ne ko daal kon tey nga ko bàyyi rek mu toog mu muñ ndax man mii di yaayam amul lu ma dajul waaye maa ngi muñ ba léegi kon daal na toog rek muñ. te ñu fàttali ko ne sëriñ bi nga xamante ni moom moo waxoon Fatima ne ko di nga wut jëkkër ngir rek ma mën a faj sa doom ji ndax rab bi génn si moom waxoon na ko ne ko boo amee jëkkër dinaa fexe ba rab bi génn si Mohamed waaye yokk si jëkkër si coono rek ngeen di dund di ngeen dund ay métit. Fatima nag loolu waraloon ba mu bëggoon am jëkkër ngir rek bëgg doomam ji wér mu am jëkkër sëriñ bi fexe na ba rab bi génn si doom ji di Mohamed ndax yàgg na si moom loolu sonaloon na ko ndax buñ fàttali ko Mohamed ba mu nekkee liir la ko rab bi duggoon ba léegi nii presque am na 16 ans waaye taxul daal benn yoon yaayam mën koo bàyyi mu taqalikoo ak moom. jëkkëru Fatima wax Fatima ne ko yow nag yaa ngi bëgg a dëgër bopp ndax boobu ba léegi rek lu ma wax rek nga gas suul xanaa nekkuma sa borom kër. mu ne ko dëgg la de sama borom kër nga waaye léeg-léeg itam faaw borom kër ak soxnam ñu diisoo xool li nga xamante ne moom moo gën a yenn maanaa ñu def ko waaye nekkul ne dama bañ a topp sa ndigal. jëkkëram ne ko bu fekkente ni bëgg gaa topp sama ndigal rek na nga bàyyi Mohamed mi ma yóbbu ko mu voyage
Fatima bés xolam waaye nangu ngir rek ci kaw ndigalu jëkkëram. Mohamed dem waaye Fatima bu toogee ba benn instant rek xalaat papam xalaat coono yu mu dajoon ci Mohamed waaye xalaat coono yu mu dajoon ci rakkam bii tamit tudd Mohamed commencé di jooy ndax rek cofeel gi nga xamante ne am na ko ci Mohamed te instant bii nii dugg na vol fas yéene voyagé waaye ki nga xamante ni moom moo di jëkkëru Fatima saa yu Fatima di jooy dina ñëw wéttali ko di waxtaan ak moom waaye tamit di fexe delloosiwaat xelam waaye Fatima taxul loolu mu arrêté benn yoon jooyam mi jëkkëram na commencé génnewaat jikko ndax waxoon nañ leen jëkkër ji mu am de nekkul jëkkër joo xamante ni dafa baax waaye léeg-léeg itam dina indi jikko boo xamante ni dina mën a dëkk ak Fatima waaye léeg-léeg mu indi jikko yoo xamante ni ñuy wax ne mu ngi mel ni paaka ñaari boor la. mu commencé mere Fatima jàpp ko dóor yi metti ne ko bu ñu fontoo waaye fii ngay nekk di jooy boo waa koñ bi ku ko dégg rek day jàpp ne man dama laa teg na xarta fekk def ma dara seytaane nga waaye bon nga rambaaj nga lu nekk mu wax ko waaye taxul benn yoon Fatima yëkkati kàddoom di ko tontu ndax waaye juróom yore woon nañ ko ne ko na nga respecté nit képp koo xamal lu ñaaw na nga ko suturaale ngir yàlla mën laa suturaal waaye tamit boo demee ba am borom kër na nga ko jox cër. Fatima su xalaatee loolu rek dina tax ba du nangoo tontu jëkkëram benn yoon su demee itam ba bëgg a boole jëkkëram waa koñ bi wala mu fas yéene dem ci imam sax xelam xalaat ne papam ak yaayam dénkoon nañ ko ne ko bu fekkente ni am na koo xamal dara nañ ko suturaal ngir yàlla mën laa suturaal. Fatima toog du muñ waaye jëkkër ji di ko sonal saa su nekk taxul mu découragé wu benn yoon moo ngi muñ rek. benn jour nag Mohamed mu mel ne daal dafa yëg ne yaayam mu ngi dund coono ndax léeg-léeg dina dal waajur wala doom kenn ki dina yëg ne daal bu fekkente ne waajur bi la léeg-léeg yàlla dina ko defal loo xamante ne doomam bu nekkee fi lenn mën na ko bañ a xam dëgg-dëgg waaye yaramam day mel du ko sentir wala waajur bi nekk si coono léeg-léeg doom bi yaramam mu ngi mel du koy sentir. Mohamed xëy benn jour rek ne léegi day jékki-jékki rek ñibbisi xool la moo xew seen kër waaye ba mu yegsee exact rek gis jëkkër yaayam di dóor yaayam loolu métti ko lool waaye mu songoog jëkkër yaayam sax ba nar a xeexam moom yaayam ne ko Mohamed bu fekkente ni dégg nga ndigal waajur wàcce sa loxo ndax boobu essence sax Mohamed poño na jëkkëru Fatima. Mohamed wàcce loxoom mu ne ko bu fekkente ni déggal nga sa waajur ci ay ndigalam lii nga def nii bëggutuma ko gis te bëggutuma ko sax gis nga xëy xalaat waxuma laal di ko def. Mohamed bàyyi dem toog waaye am du ko naqari lool ndax tey rek la door a tëg bët ñu yëkkati loxo di dóor ki nga xamante ni moo di yaayam waaye mu wax jëkkër yaayam jooju ne ko kon yow li nga doon fexe pour ma dem voyage yëpp li nga préparé woon kon daal su ma demee rek nga jàpp sama yaay di ko toroxal di ko dóor di ko bundu xataal loolu moo taxoon nga bëggoon nga sori ko kon yow dëgg nekkoo nit ku baax ndax soo baaxoon waxuma la sa soxna sax waxuma la sa rak sax wala sa dëkkandoo waaye waroo sax nangoo jëf kuy dóor jigéen waaye jëkkëru Fatima mere Mohamed ba ne da koy génn kër gi comme nekkul doomam dina ko génn kër gi Fatima ñaan ko ba sonn mu ne ko dina génn sama kër jëkkëru Fatima ñaan na ko ba sonn waaye nangu ko koo may Fatima itam bëggul Mohamed teqal ko ak moom donte fexe woon na sax ba nangul jëkkëram ngir rek mu yóbbu ko mu voyage léegi Mohamed bi nga xamante ni moom moo di rakku Fatima moom moo desoon seen kër ndax bu leen fàtte ni maamu Fatima gaañu na seen maam ji ñu jëte woon gaañu na waaye ki nga xamante ni moom moo di Mohamed mii di doomu Fatima fexe na ba dem nangoo dëkk ki nga xamante ni moo di Mohamed mais nga xamante ni moo di rek Fatima waaye ñoom ñaar ñuy ànd li ñuy wax di xàccandoo di dóorandoo nangoo ànd bëggante waaye ki nga xamante ni moo di doomu Fatima bi te Mohamed mais nijaay la si moom dem na sax ba miinante Mohamed mii di nijaayam nga xamante ni
bëggante bi ñu bëggante ak cofeel bi ñu amante sax dem nañ ba jàppee seen bopp ñoom ñaar ay morom. te nag Mouhamed mi di doomu Fatima Mouhamed mais ni yaayam la te magee na ko lu bëri ñii ànd di liggéey lépp luñ bëgg ñi defandoo ko waaye dem ba benn instant Mouhamed doomu Fatima wax ni yaayam ne ko la ngay xaar si takk soxna jot na nag pour nga takk soxna ndax comme léegi Fatima dem na sëyi sama maam gaañu na kon nag bëgg naa ngeen takk soxna mu ne ko waaw wax nga dëgg de loolu jot na waaye ñaanal ma rek yàlla baax na. léegi ci kaw loolu Fatima jëkkëram bàyyul bundaxatal bu ngoy bundaxatal ak teg coono bi benn jour Fatima génn dem ci sëriñ bi ko ñaanaloon ngir rek mu am borom kër ndax mu mën a jaar ci loolu ba mën a faj doomam ji ne ko daal man dama bëggoon nga ñaanal ma bu fekkee ci sama diggante ak sama borom kër dafa am lu ci nekk nga ñaanal ñu te yàlla wax loolu dañ mu ne ko lan moom fa nekk lan moo tax nga war a laaj bi mu ne ko damaa gis ne daal maag moom coono rek la ñuy dund te léeg-léeg itam dina ma jàpp duma dóor duma bund xatal lii kese tax ma ñëw fi de ngir bëgg rek nga ñaanal si loolu. mu ne ko de sa borom kër goog de dara nekkul ci seen diggante lu dul rek mbëggal ak cofeel mu ne ko ndax bëgg na ma dëgg-dëgg est-ce que góor bu bëggee jigéen dëgg dina ko dóor mu ne ko dóor boobu mu lay dóor rek moom moo lay indil ay may yoo xamante ne doo ko xam léegi. Fatima wax sëriñ bi ne ko yan may lay doon mu ne ko may yooyu nag yàlla moo ko xam waaye coono bi ngay daj noonu ëllëg moo la mën a indil si loo xamante ne du fay ba abadan. Fatima laaj na sëriñ bi ne ko lan mooy loo xamante ni du fay ba abadan mu ne ko yàlla mën na la si mbay takk ndeer wala suwaat sax doom boo xamante ni kenn du ko fàtte day nekk doom boo xamante ni daal yàlla dina ko defal ay may yu jéggi dayoo kon demal rek nga muñ donte ne sa jëkkër mu ngi la sonal. Fatima dellu kër ga waaye tamit boole kaak muñ ak a fàttaliku coono yu mu daan dund waaye loolu tamit di ko gën a yokk courage waaye tamit di tax xolam di gën a tooy saa su nekk muy jooy di gis ne daal moom wa dëgg fa yàlla dundam lu mu passé lépp ay nattu yàlla la. te fàttaliku ne benn sëriñ bu ko waxoon ne ko yow de di nga bëri ay nattu loolu waaye na nga xam ne yàlla ku mu bëgg rek lay teg ay nattu. loolu tax na ba Fatima di gën a gëm boppam waaye tamit di gën a muñ di gën a topp ndigalu jëkkëram. benn jour Mouhamed ak doomam bi nga xamante ni moom moo di Mouhamed rakam Mouhamed la tudd doomam bi tudd Mouhamed ñoom ñaar dañoo ñëwoon kër jëkkëru Fatima fekk fa Fatima waaye fekkuñ fa jëkkër ji ñu ne ko Fatima de dañoo bëggan dimanche ñu ñëw yendu leen maanaam ñëw yendu ci kër gi. Fatima ne leen bàyyi leen ba ma waxtaan ak sama borom kër bu d'accord ngeen door a ñëw. léegi Mouhamed ak doomu Fatima bi ñu ànd di dem waaye Fatima soo xoolee Mouhamed doomam bi rek xolam day tooy mu commencé jooy. Mouhamed doomam ji ànd nag Mouhamed rakkam ñu ànd di dem pour ñibbiwaat seen kër pour rek déglu Fatima ba xam dina leen waxaat lu leer ci li nga xam ne ñu ngi ko koy demandé. ba jëkkëru Fatima wàccee Fatima wax jëkkëram ne ko tey de sama rakk yi dafay ñëwoon muy Mouhamed ak sama doom bi mu ne ko lu ñu fi doon def mu ne de dañaa bëggoon bu fekkente ni daal may ngi leen si ndigal dañaa bëggoon dimanche ñu ñëw yendu ci kër gi. waaye jëkkëru Fatima wax Fatima ne ko mën na nekk waaye sa doom jooj mu dugg si kër gi xanaa sa rakk ji. Fatima ne ko ñoom ñaar ñooy ànd te ñoom ñaar ñoo dëkk kenn gi bu ñëwee yendu fi keneen gi fi kan lay nekk te nga leen bàyyi ñu ñëw rek. mu ne ko mën ma leen bàyyi benn yoon sa doom jooju noonu di ñëw pour dugg sama kër te sax bëggutuma bu dugg fi. Fatima woo téléphone ki nga xamante ni moom moo di rakkam boobu tudd Mouhamed te ngeen gënoon ko miin sax ci Boy Bandi ndax boo leen xoolee film histoire bi ba muy commencé terme boobu dañ leen utiliser ndax loolu la tuddoon boppam. léegi nag yàlla dem na ba jël décision dellu ginnaaw moo tax mu nangoo choisiraat tur bi nga xamante ni moom nag papaam ak yaayam tuddee woon te mooy Mouhamed. léegi Fatima woo na ko téléphone ne ko sama jëkkër de d'accord na ngeen ñëw yenn si waaye dane Mouhamed sama doom ji bu mu dugg ci kër gi xanaa yow rek nga ñëw loolu kese man moo ma jaaxal. waaye rakam bi ne ko bu fekkente ni daal d'accordul loolu kon nañ ko bàyyi ndax
Mohamed mi moom moo ko fee bàyyi di dem di yenn fenn moom kese muy toog si kër gi. Fatima waxaatul jëkkëram dara. Dimanche jot jëkkëram wax Fatima ne ko ana sa rakk ji la moo tax ñëwul. Fatima nangu koo tontu mu ne ko xanaa du yow laay waxal sa rakk ji la moo tax ñëwul tey xanaa waxoo woon dañaa bëggoon a yenn si fii. Fatima ne ko waaw waxoon nañ dañaa bëggoon ñu yenn si waaye li nga wax ne Mohamed sama doom ji mu fi dugg moo tax Mohamed sama rakk de nee na bu fekkente ni Mohamed moom mënul ñëw rek nga bàyyi leen ñoom ñaar ñu yenn foofu ndax dañoo bëggoon rek ñëw gënale si ñi. jëkkër Fatima noppi diir bu yàgg wax Fatima ne ko kon léegi yow dëgg-dëgg da nga bëgg teg ay stratégie pour sa doom jooj mën a ñëw dëkkaat si kër gi. mu ne ko déedéet du loolu ndax sama doom jooj léegi sax arrêté wu na ak kër gi ñu dëkkoon ndax moom ak sama rakk bee di nijaayam ñoom ñaar ñu ngi dëkk ci dundin bu neex. ñoom kay ñoo sàkku woon pour ñëw yendu si kër gi benn dimanche loolu kese moo taxoon ma wax la ko waaye du leneen. jëkkëru Fatima gëmul ko benn yoon ndax jàpp na ni Fatima dafa bëgg a teg loolu pour stratégie pour Mohamed di rakkam te nekk nijaay ci Mohamed doomam ji dafa bëggoon a ñëw rek pour waxtaan ak ki nga xam ne mooy jëkkëru Fatima pour doomam ji mën a ñëwaat si kër gi. waaye jëkkëru Fatima loolu la def ci xelam te alors ko nekkul loolu la mbir mi demee ba mu demee nag ba commencé sax merewaat Fatima narkaa dóor Fatima téye loxoom ne ko dinaa la xamal ñaar mooy saa yoo may dóor ma bàyyi la nga may dóor nekkul ne dama laa ragal wala dara dafa fekk ne yaay sama borom kër yilif ma jiitam lii kese tax ma bàyyi nga may dóor waaye na la wóor ne de dóor yi may dóor de ëllëg yàlla dina war a laaj te dóor yi may dóor nii de sama papa ak sama yaay dañ ma dénkoon ne ma boo amee borom kër na nga ko jox cër loolu bokk na si lu tax ma bàyyi la nga may dóor waaye bu doon cadre nit ak nit rek man mënoo maa dóor. jëkkër Fatima teggiwaat loxoom xool ko diir bu yàgg xoolam nag xaw a gën a métti sax ndax lan la ko jigéen sax di waxee kàddu yow mënuloo ma dara. mu ñëw wax Fatima ne ko nañ ñekk tey na mujj tey ma lay dóor nga da ngay téye sama loxo. Fatima ne ko maa ngi lay jéggalu loolu ndax bañ na sax jëkkëram mere ko donte ni jëkkëram dóor yu mu koy dóor tegul ko fenn si bànneexu bakkanam képp la ko teg ndax diina nag maye na fu nit di dóoree li nga xamante ni moo di soxnam mais dafa am ay termes yu mu ko teg wala si ay luwaay yu mu ko teg te luwaay yooyu kii tënkuwul si sax ba di ko xam. léegi Fatima baal na ko àq mu ne ko duma la baal àq ndax yow dangaa ñàkk teggin dangaa ñàkk yar sa jëkkër di la dóor nga am da ngay téye loxoom di ko jëme yedd. Fatima ne ko déedéet def moo ko pour yedd la sax waaye dafa kaa def pour fàttali la ndax amaana am yoo xamante ni di nga ko fàtte dëgg-dëgg nit nga man itam nit laa te nit day fàtte. jëkkëram ne ko baal naa la waaye dama bëggoon nga wol ma Mohamed sa doom ji ak Mohamed sa rakk boobu ñu ñëw si kër gi dama leen soxla tay. Fatima kontaan lool jàpp ne daal bu leen woowee amaana sax dafa bëgg a bàyyaat Mohamed doomam bi mu ñëw dëkkaat si kër gi wala sax ñoom ñaar ñu ñëw dëkk si kër gi. ba ñu yegsee nag jëkkëru Fatima wax leen ne leen mu wax doomu Fatima bi ne ko sa yaay ji ku réew la ku yaradiku la waaye ku ñàkk teggin la. ba Mohamed doomu Fatima bi mer ba bëgg ñëw songu sax jëkkëru yaayam bi waaye Mohamed nijaayam téye ko ne ko déedéet bul ko songu. Mohamed nijaayam wax jëkkëru Fatima ne ko yow ku ëppal nga waaye ku ñàkk teggin nga ndax dara gënul ñaaw nga woo doom ba ci kanam yaayam naan ko sa yaay dafa réew. nawle Mohamed doomu Fatima bi nanga la ko wax ak Fatima nanga loo wax ak kenn. ndax am na lu ko métti tey te mooy li ñu wax ne yaayam dafa yaradiku dafa réew te loolu naqari na ko waaye ki nga xamante ni moo di nijaayam mu ngi topp procédure bi di waxtaan ak ki nga xamante ni moo di jëkkër Fatima ak Fatima ne leen problème yi ngeen am nii mën ngeen ko teg ci suuf te ngeen xam ne sëy nii la léeg-léeg day saf xorom léeg-léeg mu saf kaane léeg-léeg mu saf lem tey dina neex suba mu xaw a neex waaye ëllëg lay gën a ti neex te ngeen juboo rek te ngeen xam ne seytaane bëgg na yàq seen diggante. waaye ki nga xamante ni moom moo di jëkkër Fatima
wax Mouhamed nijaayu Mouhamed mu ndaw mii nekk yow la moo tax nga waane soo ñëwee fii rek naan da ngay commencé di wax di waaraate ñin waaru neen bu yàgg waaw boo bëggee waaraate da ngay dem nga waar sa bopp waaye ñin waaru neen bu yàgg man de mënoo fexe ba waar ma waaye mu ne ko waaruma la benn yoon dama xam ne dama lay jàppee comme sama mag ndax sama mag bu jigéen ngay denc moom moo nekk sa soxna loolu kese moo tax may waxtaan ak yow mun na ko génn leen sax sama kër bu leen fi toog mu dàq leen Fatima di wax ak moom mbéj Fatima yooxu bu rëy waaye commencé di jooy